micro yi nga def bari na trop. waaw te dama koy taxal moom moo nekk maa ngi koy jël. sama micro. waaw dellu ma jël micro bi. dugal fii. ana micro bi nga fay dina fay. ma génneewoo génnal bi waaw xaaral saa gënal ni ñoo arrêté kay Agak kan micro rek. Jox micro rek. Bye diriger. Ah,
waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli jël bi peut-être sallallahu alayhi wa sallam di jël si ñaari waajur yi di ñaanal waay ñëw yàlla ni yàlla yërëm te xëy na àjjana ñi nekk ci hôpital yàlla fi seen bopp ñu di ak jàmm ñi nekk ci kaso bi tamit yàlla génne leen tey wañ fa dellu di nuyu journaliste yëpp di nuyu tamit aussi waa Pikine yëpp ñu fi teew ñëpp ñu fi teew rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu mët di nuyu commencé fi ci Boy Niang gis naa fi Prince gis naa fi Sokone gis naa fi Catli voilà bi mais nag Fapal tamit aussi bii fi waa ñu Batista comme service bis boo xamante ne ki ngay bëreel xale la ki ngay bëreel nee na dafa nekk ci yoon te dafa am doole te amul benn mag bu ko mën a freiner muy Ada Fass xale bi ngay bëreel d'abord seetaan nga ay combat yi mu mujjee bëri pour la dëggee contre Liss Ndiago ci rapidité bi mu bëri. waaw maa ngi nuyu tamit entraîneur yëpp ñu ngi ci entraîneur maa ngi nuyu entraîneur yëpp di nuyu waa Bogal di nuyu waa Mbacké Diané di nuyu sama mbokku séeréer yi maa ngi nuyu sama côté Yasso. waaw yow sa micro mën nga koo jox kenn rek. di nuyu bi ñëpp yoo xam ne grand ji bokk yaroo ci maa ngi. billahi grand naka mu jox ma micro bi dafa fay jox ma ñu doon nañ ci may na sens. may nañ ko sens. téléphone. nga commencé ak téléphone. dañoo toll ci may sens rek. kon nag mu combat dañ koy may sens rek. mais xale bi mu ne ci diggante bi daf fi mag parce que daf fi bëri ak ay champion nee na nañu dem seetaan yi combat am ak Lac de Guiers numéro 2 nee na ku ko xamul ci bis boobu doo ko xam. mais boo xool daa mel ni seet moo gën a féete lan mooy bëri. allo allo allo. Graye. allo allo. Graye. ah. su ma la kii nekk bi dina rek. ñu ngi wax ak dugg ci combat. combat yu ko caaxaan. maa ngi dégg naan ma seen dafa xeeb Ada Fass parce que lu Ada Fass wax bi ñu reetaan mi ngi dem non man noonu laa la ne man naturellement ma nekk na combat boo xam ni dama ko fonk parce que su may rakk la voilà tay su may rakk maa ngi dem yónni mais lii pas de sama grand lii lañ bëgg kon nag incha allah kàddu yàlla yi yëg Eumeu Sène moo daan Ada Fass mën nañu wax ni waa nag ñëpp bett kenn waaye Ada Fass moo daan Eumeu Sène fan la mën a yóbbu non non na tontu ci loolu ba pare na tontu ci loolu waaw ñun moom ay professionnel la waaye ñun daanaka dañuy gis yàlla yàlla di la félicité ci organisation bu jaaree macha allah dama gis sa dernier combat ak Franc léegi indi poids gis combat bi yëpp nga wàññi poids lan moo tax combat bi wàññi poids xeex ak Ada wala non combat bu nekk saa bu ne adversaire am toujours dafay pointe tànk boobu dee leen def boo gaaw adversaire am romb est-ce que yaa ngi doon Ada Fass ci non fréquence la loolu moom koy ñëw Ada nekk na mbër mu Ada nekk na mbër mu gaaw mu rapide diggante ak Liss Ndiago ci ni mu ko bëree ndax yaa ngi sóor nga laaw borom Liss borom Ada Fass non man maa organisé dans le fair play kon maa ngi lay ziar kon maa yaa ngi si yàlla Eumeu Sène
man li ma lay njëkk a laaj mooy fii nga ñu andi tey terrain bii bëggoon naa tuuti parce que bi ma ñëwee sax am na ñu ma jot a laaj ay doom Pikine ñu wax ma historique terrain bi ak sa carrière ak sa début maanaam lan moo tax pour nga seet parce que c'est la première fois boobu ñu ñëw fii ak sant la ñu daan fekk ak feneen mais tey fii nga ñu andi boo ko doon tënkal historique bu terrain bi li tax nga indi fi tey waa làmb rawatina personne. waaw parce que damaa soxla daal di démb. da ngaa soxla. damaa soxla daal di démb. da nga soxla daal di démb. waaw parce que fii laa dem jaar di dem géej ànd ak suñuy 15 20 xet. yaa ngi di jóg. dama delluwaat ci wutu. da nga delluwaat ci ruube. am na loo xam ne ci nit ki la du dëgg voilà lamb la préparé naa ko ba du mën a préparé combat yëpp mais jàpp naa ni combat bi mu ngi mel ni bu may suukoo dugg ci lamb yëg-yëg boobu laa am voilà yàlla yàlla na dina xaw a yomb préparé non jàpp naa ne adversaire yi ma dem préparé sax est-ce que gënuñu tàng mais nag combat la boo xam ni combat bu ma fonk la man xeebu ma Ada Fass benn yoon mbër suñu mën a booleeg yaaw jaal sa du ma ko xeeb rawte nag ngay bëreeg Ada Fass du dëgg xeebu ma ko maa ngi dégg gaanaa ma sa du ko xeeb xeebu ma ko lu mu mën a joob entraîné na ko xeeb joo combat bi le 19 yàggul incha allah du dëgg le 19 mbër yàggul mu ne lamb la nga indi arme yëpp lépp lu mu yaakaar ne mën na ma indi jafe-jafe rek nu ko indi en tout cas ñun pare nañ waaw awuma problème boobu I don't know problème mbër pare nañu ñuy xaar arbitre bi incha allah ku dàq bëree ñaar non loolu wax booy la gaa non gaa ñu paase gaa ñu ci waaw jawal ah waaw moom mu ngi naan ndaama te man maa ko sut koo sut nu mu lay wooyee ndaama day dégg ndaama rek ma ñi fi nekk ñëpp est-ce que sutuma leen sax voilà mi ngi noonu day wax ndaama te man maa ko sut mais nag loolu sax amul problème parce que man bëri naa ak géant bu nekk bëri naa ak taay bu nekk mbër boo demee ba taay di la handicapé ci biir làmb jote nga nekk artiste ci biir bëri ok comprendre nga fu mu toll nii jàpp naa ni wax ji jartu muy bëri parce que combat bi ñu ne ba pare li ñu war a wax yëpp wax nañ ko toujours dama leen di jox li ngeen di yóbbu mais jëf rek a des mais mu néew ak mu gàtt combat la boo xam ne lu mu waaj ak ay mbokkam nañ ko xeeb parce que foofu moom foofu lu wuma caaxaanu ma ci combat bi bu dégg le 19 nag le 19 yàggatul waaye xam naa ni lépp lu mu wax ci biti suñu tëjee barrières yi par force ak nekkoon kaa daf may jox respect par force te ma ko jox maa ngi turé waat nag du nuyu ñëpp rawatina su may rakk yi fi nekk am bu ñu sañoon ñun nga wax ñu yow ak Ada Fass parce que coow loolu dafa bari Ada Fass dafa bëri am seen dafa bëri bu ñu sañoon nga wax ñu yow ak Ada Fass ku dàq a bëri loolu ku dàq a bëri loolu mën naa koy wax loolu waaw maa ngi ñaanal am tontu ci li ma la maa ngi ñaanal su ma la kenn combat yi nekk yàlla su borom dafa leen ndam
Pérez combat bi yow sama rakk nga combat choc la combat bi ñu soxla parce que bii mooy combat boo xam ne rek moo war a taam mu jàng kon nag Pikine yëpp lañ jóg jàppale seen doom nekk ci ginnaaw presse ñu koy ñaanal yàlla defal ko ndam Batista ñu ko koy ñaanal booy waral ka ñoo bokk bis yàlla na yàlla defal Brosse léegi tay si ba ñu ko koy ñaanal le premier maire lay bëree di ñaanal doom bi ñu bàyyi ko defal ku lim na da ngay maa ngi nuyu aussi yëpp yi gis naa ne sama combat bi nit ñu waa Mbao jàppee léegi ak Farousa di nuyu tamit aussi maire bi di Sakho Diop ñu koy nuyu bu baax yaa ngi jàpp suñu nuyu Ablaye Timbo tamit di nuyu waa Pikine Papis ñu koy nuyu mais nag Cheikh Jean Bassi ñu ngi tamit ñaxas waaw boo jaay mooy Pikine de. mooy gars yi dafa am lu bëri may fàttali moo ñëw dimanche le 19 avril mu mel ni sa digganteeg waa Fass yàgg ngaa joganteeg ñoom que ce soit Oussa Sow Gris Bordeaux ñaari yoon bëri na ay bés yoo seq waa Fass waaye bii di mujj ndam li sa côté la mujj tey benn xale boo xam ne biir Fass la juddoo màgg di bëri ba ñëw tab si la te ci ay waxam boo ko laajee naan moo dàq bëri seen moo gën a day ëpp seen booy dégg aar di wax loolu yow en tant que magam wala en tant que ku jiitu ci aar bi looy liir day dañuy gone rek dañuy gone kon dimanche tam lu bëgg préparé donc ina dama jeexal dama ne ko waaw